kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. ngoonuk alxemes juróom-ñetti fan ci weeru avril atum 2021 ji ñu nekk justice bu Sénégal daal di am naqar ak tiis muy faatuk doyen des juges Samba Sall nekkoon koo xam ne ku ràññeeku woon la lool ci justice bu Sénégal. moom doyen des juges Samba Sall nekkoon koo xam ne ràññee woon nañu ab liggéeyam ci justice bu Sénégal rawatina dossier yu mag yi nga xam ne kat doon nañ ko nemmeeku ci réew mi di Sénégal. ku mel ni Aïda Ndiongue Khalifa Sall Guy Marius Sagna ak ndéem si yàlla Thione Seck ak ñeneen ñoo xam ne kat doyen des juges Samba Sall jot naa jàkkaarloo ak ñoom. bi ci mujj lool turam si woon lool ci côté langue politique gile ci dossier bi nga xam ne mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko. doyen des juges Samba Sall tawat ju gàtt daal di koy tëral ci diir bu néew mu daal di mujjee wuy ji boroomam. moom doyen des juges Samba Sall lu jiitu muy nekk ab juge avocat la jotoon doon ginnaaw bi nag ci la daal di tenté concours bi le ngir mën a nekk juge daal di mujjee jàll. doyen des juges Samba Sall nekkoon deuxième cabinet ci palais de justice bu Ndakaaru. doyen des juges Samba Sall daal di nay wuy ji boroomam ci tawat ju gàtt joo xam ne moo ko daloon di tëral.